inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin zaa'iqatil mawti. mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di massaw waaye jiite ak njaal ci sëriñ Muntaxa Mbàkke mi Cheikh Bachir ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp ak mboolem njabootu sëriñ Saaliw gi yëpp. ñoo ngi leen di massaw ci tiis gi nga xam ne moo ñu dal tey jii ci àjjuma ji, muy lu metti lool, muy jëmm ju tedd di sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw Mbàkke mu bàyyee ko fi tey jii wuy ji boroomam ci aljana. sëriñ Cheikh mu sëriñ Saaliw nekkoon jëmm ju yaatu lool, mu nekkoon jëmm ju bari woon xam-xam, mu nekkoon jëmm joo xam ne mboolem lislaam tey jii ñàkk nañ jëmm jundul amati. mu nekkoon jëmm joo xam damay wax ne alxuraan de jooy na tey jii, waaye xasiida ak donga ak juma ak jàq jooy nañ jëmm jii di sëriñ Cheikh mu sëriñ Saaliw. di ma wax ni it la sëñ wax naan qalbuka wala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kasanwaat. am na sang yu baax yoo xam ne asamaan ak suuf de mi ngi leen di jooy, waaye sëriñ Cheikh mu sëriñ Saaliw mii de asamaan ak suuf de mi ngi koy jooy. na lislaam de ñàkk na jëmm joo xam ne ñàkk na donga yi, ñàkk na jëmm joo xam ne taalibi sëriñ Saaliw de ñàkk nañ jëmm joo xam ne dootuñ ko amati muy sëriñ Cheikh mu sëriñ Saaliw. ñoo ngi ñaan yàlla na boroomam def waajugam bu tedd boobu di sëriñ Saaliw mu teedu ko, yàlla na ko sëriñ Tuubaa teral. ñàkk nañ jëmm ju tedd, ñàkk nañ jëmm yu goo xam ne de fi mu teg alxuraan, ñàkk nañ jëmm joo xam ne fi mu teg njabootu sëriñ Saaliw yi. sëriñ Cheikh mu sëriñ Saaliw de lislaam de jooy na la, waaye alxuraan it jooy na la, mboolem mbindeef yëpp jooy nañ la. yàlla na la sëriñ Tuubaa teeru, yàlla na la sa waajugu tedd googu teeru di sëriñ Giñ Saalix Mbàkke. ñoo ngi ñaan mboolem ku dégg sunuy kàddu na ñaanal sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw sunu boom tas ñu ci barkeem. jëmm ju tedd dem na.